jërë ngeen def mbokk yi gannaaw ba leen nuyoo siyaare waat leen seen site internet Sunu Yëf TV sunu temu tey jëm ci Porokhane wax di leen fàttali ngeen abonné seen site internet Sunu Yëf TV ñu koy àndal sunuy chroniqueur ku si mel ne Pam Ndiaye Dara FCS seen xam-xam màcc lool ci thème yi ñuy def fii di nuyu ñi si hôpitaux yi di ñaanal yàlla fëgg seeni bopp waa teew ñu commerçant yi commerçante yi ministre bu waaye ministre militaire yi ñooy nuyu ñëpp leen siyaare di jox xanaa balaa boobu jox FCS mu nuyoo. maa ngi lay fiyaat Mamour di nuyu askan wi di nuyu suñuy téléspectateur ak suñuy téléspectatrice di wax ne thème bi am na solo trop. kon dañu jox Pam Ndiaye Dara. waaw jërëjëf sëñ Mamour Dieng maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu FCS maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen safoo di leen ndamoo waaw di wax ne ngeen di abonné bu baax a baax ci site bi am na solo trop parce que ay thèmes yu am solo ñoo fi am di leen fàttali nag maanaam 2020 ñoo ngi koy amal fële ca Mbour di leen ko waajal bu baax a baax la 15 lay doon la 15 incha allah waa ci mois bi la 15 bii ñëw incha allah. kon suñu thème tey day jëm ci Porokhane nag ku ko wax Soxna Jaara comme nit ñi buñ fay dem am naa nga mën a am comportement boo xam ne yóbbu fa ngir ay tiyaaba buñ demee xool li ñuy sol ak la ñuy wax ndax buñ demee Porokhane ñu mën faa jëlee tiyaaba Pape Ndiaye. waaw jërëjëf sëñ Mamour Dieng thème bi am na solo trop ndaxte damaa yaakaar ne ku ne Porokhane ne Touba am naa yaakaar ne lépp lu ñuy aaye Touba rek dañ koy aaye Porokhane waaw ndax si lépp ci Sëñ Muntaxa rek benn la kon am naa yaakaar ne képp koo xam ne si da nga jógee Touba na nga yiwee na nga daan soloo Touba yaakaar naa ne boo demee Porokhane war naa gën a yokku ndaxte màggalu Porokhane Soxna Jaara jenn jigéen la ju am màggal yaakaar naa mooy jenn jigéen ju am màggal yaakaar naa fii boo ko fi woon ban jigéen moo fi am màggal waaw mi ngi noonu kon yaakaar naa ne booy dem Porokhane war ngaa mën a sellal mën a dem dem bu rafet boo xam ne si maanaam bu àggee di nga mën loo mën a loo ñaan rek suñu borom dala koy nangul suñu Mamour. kon FCS. waaw Soxna Jaara 33 ans rek 33 ans la dund mel ne ku dund ñaar téeméeri at ndax tey foo taxaw ci àdduna boo nee Maam Jaara ñu ne la xam na ko mu nekkoon ku jàmbaar ndax soo xoolee histoire am bi naan kii bi sàkket bi rek loolu histoire la ak ci teen bi ndax soo xoolee Porokhane plus de million ñoo fay dajee ay jinni nit kon tey yaakaar naa képp ku dem Porokhane war nga faa sàkku tiyaaba mais pas nga fay sàkku lu safaanoo ko loolu ndax sëñ Basiir Mbàkke moo ko njëkk màggal ci 1951 tey doomam moo ko fekkee di sëñ Muntaxa Basiiru kon lépp rek war nañ cee jànge bu baax Porokhane. waaw FCS li nga wax am na solo trop ndax maanaam Soxna Jaara ku xool li mu dund ak li mu réussir lépp ci àddina waaw mel ne ku dund junni at loolu jigéen ci boppam dañoo war a xoolaat dañoo war a am ay référence royuwaat di dellu ko ci mel ne ne Soxna Jaara ndax maanaam boo xoolee li mu dund ak li mu def lépp gàtt la nga gis ak mbooloo ma fay dem lépp nga gis nga maam daara ga maam jaare di wax ne képp koo xam ne am nga yéere bu baax waxuñu nag nga jël yéere boo xam ne bi yàgg na sa gaal ku am yéere boo xam ne baax na nit boo koy jox rek ngay jox lu baax nga yóbbul ko maam jaare wala xaalis wala lu mën di doon ndax soxla nañ ko ndax daara joo xam ne état fayulee du dara si xarit seen loolu pour mu si leen aju kon képp koo xam ne am na dara daal mën nañ ci yóbbu pandal. waaw sëñ Mamour Dieng li nga wax léegi am na solo ndaxte yaakaar naa ni boo dencee benn yére boo xam ne si maanaam soxlaatoo ko booy mayee rek booy saraxe boobu da ngay saraxe loo xam si soxla nga ko loo xam si koo ko jox dina ko mën a sol ay at wala ay weer waaye loo xam ne si maanaam da lay leen boo ko fëggee sax mu xotteeku nga dem di ko saraxe xoolal loolu même bu dul Porokhane sax maanaam nit bu dee saraxe rek maanaam da ngaa war a saraxe loo xam si nit kooku da koy mën a jariñu loolu mooy saraxe yow ki ngay sarax da koy mën a jariñu waaye maam jaare yi leen da fi am dañuy jàng ba pare waaw maanaam di jàngaale ñaw di jàngale lépp waaw métier bi loolu waaw loolu am na solo loolu day mel ne ku nekk ci université rek fi doon nii boo génnee da nga jàngale togg bu la neexee nga jàngale ñaw bu la neexee am métier muy yu bëree bëri am na fi doon loolu day tax maanaam suñu ñoom bu ñu jàngee ba wàcc rek dañuy am métier te métier dafa baax ci nit am na yaakaar am na solo trop te et puis tamit di bàyyi xel tamit maanaam yi oto yi nga xam si ñoo fay dem ñooy dem ca màggal ga ñu xam ne tamit yóbbuñu ay xar yóbbuñu ay tamit ay lii ay bakkanam yëpp kon yaakaar naa ne ñu gën cee bàyyi xel parce que yaakaar naa ne doomu aadama bu nga xam si
defaroon na bay dem ci màggal la yaakaar naa kon yow mi chauffeur bi war ngaa mën a pare lool ndaxte chauffeur yi moom am na ñu bari ñoom si. am na ñoo xam ne dañuy fanaan lay dawal naan faaw ñuy nelaw. waaw loolu lépp xaalis la parce que yow waaw xaalis rek moo koy war parce que yow da ngay bëgg Porokhane Touba journée bi nga bëgg ci def ay 4 aller-retour wala ay 5 yooyu loolu nit mënu ko. nit am naa yaakaar ne nit moom yaakaar naa bu manqué ay nelaw rek yaakaar naa loraa ngi dikk si maam waaw bari na sax yoo xam ne comme yooyu comme ñuy fàttali ko kon suñu mbokk safóor yi wax ba dëgg yàlla bu dawatee ba xam ne gëmmeetu leen wala seen yaram laaj na noppal ñu dem dallu ji waaye ñu jox keneen oto bi buñ ko amoon ñu gaari oto bi ma leen demaat ndax yëbuñu ay béy yëbuñu ay xar ay bakkan la ñu yëpp. sëñ Alaaji Malick si daan na ko wax naan safóor si gàmmu masaana jub si daan na ko wax naan safóor si yëbu leen ay xar ay bakkan ngeen yëpp daan na ko wax kon yaakaar naa ne ko ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. daaw jéeri mais dama ko xam bis bi nga duggoon xaw tuuti ñu def jiyee lépp rek day wane ne maanaam ñàkk dal bi ndax safóor yi soo xoolee dañuy yàkkanti ñu dem Porokhane ñëwaat ci bis bi 3 fois sax la ñu bëgg ñoom 3 fois chaque jour xam loolu lu ko nekk waaw yàkkanti yàqule kon safóor yi nan teyaat xool ni ñuy dawee ci kaw tali bi ndax sëfuñu ay béy sëfuñu ay xar kon nan leen respecté doomu aadama yi te dem ci jàmm ñëw ci jàmm ndax Porokhane moom yaakaar naa accident mu fa ñàkk moom mais na wàññeeku bu baax a baax ren ñu ngi koy sax suñu mbokk safóor yi. waaw li ngeen wax ci Porokhane am na solo trop safóor yi kon nañ ci bàyyi xel waaye xam naa liñ ñu cëral woon ci waxtu dafa jeex kon ñu leen fàttali ñu ngi nekkoon fii ci studio Pam Ndiaye Dara daa am loo ci yokk seet. waaw ñu leen di fàttali nag Porokhane yi suñuy ndaw daan fa nekk leen dikk kii bi tous les infos de Porokhane lépp lu fi xew rek incha allah danañ ko dikk. kon mi ngi noonu kon ana ñu jox Pam Ndiaye mu tàggatoo. waaw jërëjëf sëñ Mamour am na solo trop màggal Porokhane yaakaar naa ne moom dañ koy waajal bu baax a baax ndax jénn jigéen rek ju am màggal la yaakaar naa kon nañ ko gën a waajal bu baax a baax te képp ku fay dem nga sell set ba loo fa mën a ñaan suñu borom may la ko. di leen fàttali ne Pape Ndiaye Dara Couture nag moo ngi ci di leen fàttali nag ne Pape Ndiaye Dara Couture moo ngi fii ci marché Mame Diarra du leen ko fàtte mukk numéro téléphone bi 78 450 25 87 Tigo bi 76 137 23 34. am na WhatsApp. Tigo bi am na WhatsApp Orange bi am na WhatsApp suñu maam moom. fan ci marché Mame Diarra. fan ci en face rek ci 30 bi benn 30 bi fii Baye Malick di jaayee soow ci escalier yi rek boo yéegee rek boo neex na Pape Ndiaye Dara wala foofu koo laajte Pape Ndiaye Dara rek yàlla woon suñu maam moom. kon joxe teew mu tàggatoo. waaw di waxaat safóor rek ñu gën a teey di waxaat ñu màggal si jàmm ñu jàmm maa ngi leen di nuyuwaat ñëpp di nuyuwaat suñuy téléspectateur ak suñu téléspectatrice waaw numéro WhatsApp bi nag 76 la 414 34 68 bu ñu ci woo dañuy jot boo bëggee ay information suñu Yëf TV leen wax ne ngeen di abonné wu leen fàttali ne Porokhane suñuy ndaw danañ fa dem ngir dëkkal leen xibaar yi fi bàyyi ko. jërë ngeen jëf siyaar nañ ñëpp nuyu nañ ñëpp ñoo ngi siyaari ñëpp